ngeen waajal. ay Pulo seetal yàlla ci li ngay wax. ak sumu bakkan nag yi nekk dëkk bii laa la waatal de. cag-cag bii bu la rombee ak ngelaw li sax yow dangay naaw dali kër ñoom Paalo. ana si yaay waal ma si yaay yaay Ndumbe argaay. Pulo looy def nii doo noppi. kon amoo fooy jaar da ngeen a bëggoon sacrifice sax léegi taxawal. way sama ndeyooy. waa Pulo yow sama tur bi ngay yuuxu ci digg mbedd bi pour lan la. hey sa jëkkër la Allah Suluk Njaay. sama jëkkër lu mu defati. benn moto la jël moto bii day naaw comme avion vrrr. moto buy naaw comme avion nag. waaw kay moto avion la. bu la rombee ak ngelaw lii yow mii sax dangay naaw nga dali fële. ay Pulo ragalal yàlla. foo mësee gis moto buy romb nit ñi ñuy naaw. barki àlla Ndumbe am na paa boo xam ne moto bii daf ko romb mu naaw dugg si mayga bii toj nen bi omelette bi defar mu dagg brochette bi. hey policier. hey doo leen ñëw wàccee ma. wàccee yow kenn du la wàccee foofu lañ lay bàyyi jaani fekk la fa. way sama ndey monsieur le policier bul def loolu waay ñemew ma jaan. chef jégal ma waay damaa juum rek dootul am. jégal yow li nga def du lu ndaw de jeune homme des voitures de la police topp la signalé la nga ni doo taxaw pendant des heures. barki yàlla teelu ma leen woon gis su ma leen gisoon barki yàlla damay taxaw. policiers yi suñuy xarit lañ. monsieur le policier booy boobu bul ko déglu de yóbbu ko rëbës tëj ko damm caaba ji sànni ko géej booy bi bandi la bandi international la. monsieur le policier kaay leen wàccee ma waay sonn naa de sama yére bi daf ma xoj aidez-moi s'il vous plaît. hey ne ko tuur. way sama ndey ceeli bi yóbbu na ma wayaayooy. sortez Aladji Mbouloukhou est pris par un vautour un très grand vautour. hey Jackson yi taxawali kaay fii ma wax la. bonsoir chef de quartier j'ai pas de temps. hey noppi li mu naa ne j'ai pas le temps j'ai pas la waxtu. lan nga daw nii lan nga daw ba ñàkk nii lu kew. yow nga dofu bu bees génnee fan wala lala. mais chef de quartier c'est Aladji Mbouloukhou. Aladji Mbouloukhou lan la defati si def la dëkka. deful dara mais il va mourir si on ne l'aide pas. way sama ndeyooy ceeli baa ngi may yóbbu. wayaayooy dina ma yóbbu si ñoom gaynde ak ñoom bukki ñu lekk ma. le vautour l'a enlevé il l'a amené au milieu de la forêt. les animaux vont le manger. oh sortez venez aider Aladji Mbouloukhou. hey Jackson biiru maa fe defal ndànk kaarali man ma ñëw ndànk la dawi. man nekk chef de quartier koñu bi man lijjanti loolu carrément. chef de quartier je ne peux pas vous attendre fekk ma kër Aladji Mbouloukhou. Pulo léegi baax na dégg nañu li nga wax mën nga dem. Pulo yow kan da ngay tiital nit li ngay def kenn du ko def. bonsoir bonne nuit arrêtez de parler Malik ton père est en danger. Jackson ngir yàlla jarul ngay eggali xam nañu ni si moto la duggoon. Pulo loolu lañ doon wax si nii. c'est pas ça il est enlevé par un vautour un très grand vautour il va mourir si on ne l'aide pas. yow Jackson sa gàttaay bi sa biir bu ngand bi na ñu ñaanal jàmm nag nga naan ay dee. je vous jure Ndumbe sur la tête de ma mère. waaye sama ndey yàqu na Aladji Suluk bu deewee kan moo may fay suñu kaalis day yóbbaale suñu kaalis sama fukki junni ak juróom-benn yu muy kan moo ma koy fay wuy xeegam bi war a am. Pulo arrête de pleurer allons l'aider avant qu'il ne soit trop tard. hey Jackson kaaral bul ma fi bàyyi Aladji Suluk suñu kaalis la bu deewee damay pexe famille bii dañoo pauvre yor kaalis bu mu bayee. bàyyi de topp leen bu dee dëgg la nga mën a dimbale waale sa baat. sortez Aladji Mbouloukhou est pris par un vautour un très grand vautour. hey Ndumbi taxawali bu la dugg carrément. waa man fu ma jëm ak nii ku dem sa borom ñëw waa lii moom baa jàmm la. hey soog na Ndumbi ana Jackson biir bi fu mu wax ma ne fii la ñëw. chef de quartier Jackson jóge na fi sànq moo Pulo Malick ñoo ànd ñu ne suñu xale yi dem dimbali ji. hey la loolu dëgg la
sa jëkkëri Thiely bi moo ko këfu naaw ak moom dégg la. wóoruma de man ndax fekkewuma ko Jackson daal moo fi indi information bi. Jackson biiru maafe nga feni moom du wax dëgg mun a wax Thiely bi naaw na ak sulugu biiram bu ngande boobu fenu rek lay def u fenu. waaye yow daal c'est vrai que yow daal yaa mën a xaste biir bu ngand waaye yow xanaa dangaa gisul sa bos. hey ndumbi yow la nga foogu lii du dara suma jabar mu toogal man lu ma bëgg maafe biiru bi jug ak ndoxu glace bi man naa nu 1 litre biiru bi tollu nii waaye ngandewul. waa baax na c'est vrai que waa koñ bi moom ñëpp daw nañ dem ci àll bi pour dimbale sama nijaay. xaaral yi ma dem àll ba foofu ma fekk leen foofu alaaji sulugu suma nit la suma kariti la. hey soog na ndumbi. c'est vrai que yow dafa mel ni doo mujjee dem de yow mii daal dafa mel ni maafe bi nga añee nga na sa biir bi. soog na ndumbi kaaral bala ma dem àll ba ma dellu suma kër ma jëli suma jaasi maamu bi moo gën a wóor Thiely bi dama ko rey. jël jaasi fan yow kay waxal sa biir bi mooy daw rek dangaa soxla sa bopp. soxna ndumbi yow bu lu wax dara man demal naaw ma jëli sa jëkkër gi capitaine ko indi la ko sa biir kër gi. séparons-nous nañu tas ci àll bi. Jackson wax bi dëgg nii la jaar nii nii jaar ba bee fay gànn jaar nii nga jaar nii ñii dëpp nord droite gauche. ma ne demu na duusu ba pare xaaral ma génn ma xooli sulugu. waa alaaji suluxu mii du moom lañu waxoon Thiely bi def koo ko waa moom nu mu def ba génn foofu sax moom. hey kii du alaaji suluxu taxawal suluxu taxawal. chef de quartier biiru Domada comment tu vas. hey xam na wax nga naan biiru Domada yow jarul yërëm jarul waxtaane. mais chef de quartier un peu de respect. je suis un héros maintenant man maa dem ci àll bi conquérir rabu àll yi ñëwaat. hey léegi yow waxale ma ne nan nga def ba rëcc ci gaynde bi jaan yi dinosaure yi nga ñay yi ak golo yi nan nga def ba génne ci ñaay bi. chef de quartier tey si ngoon wowal waa koñ bi yëpp ñu ñëw sama kër daa leen expliquer ni ma def yëpp je vous dirai comment j'ai fait pour sortir de la forêt. maintenant je fais partie de l'histoire du Sénégal. xool ko mu meli wala ko jaan buy soog a jug xaaral ma woowi pata géwéli mu woo koñ bi réunion kër suluku ñu waxtaanee suluku man bugg naa xam na la def ba génne si kii bi ba xam dafa fay ñu génne ko ba xam dafa ram dafa mun a fenu ku fenu. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen